boppu gaale kaay yow. kan man. waaye yow kay xool ko mu naan kan man ak boppu gudd bi di mel ni carotte. grand man tudd ma boppu gaal de Amadou la tudd Amadou sama waxatee boppu gaal du ma la dee faale. maa ne boppu gaal boppu bato boppu train kaay wuyu ma kam xiya foo jëm ni yow. école laa jëm dama lay jàngi heure bi 10 heures. dama lay bëtanti. lu nekk ci sac bi. ay kaye ak livre. ak lan. mburu ak lan. mburu ak nambe. jox ma ko ndekkeegu ma. maa bañ man tamit ndekkeegu ma. boppu gaal. grand wax naa la nga bàyyi dama lay wax boppu gaal yaa ngi nii bëgg ku la day wax laay gees man ba pare nga naan ma boppu gaal. Il est presque 11 heures et Amadou, il n'est toujours pas venu. Ah, le voilà enfin. Amadou, yow foo nekkoon ba heure bi? Bonjour, Moussa Seka. Xam naa ne dama dee gëm mais ma expliqué la. Amadou, yow sa explication yi dafay yàgg, ça prend du temps. Moussa Seka, ngir yàlla maa la ko day ñaan. Fu ma nekkoon dara day expliqué. Barki yàlla du yàgga. waaw waxal gaaw, j'ai une leçon à finir. dama doon jàngi si 6 heures du matin laa day génn suñu kër. mais dama doon daje ak laay gees man si àll bi. mu ne ma boppu gaal kaay. après ma ne ko bu ma dee waxati boppu gaal laay gees man. Amadou baax na doy na dama woo sa papa. Va appeler ton père. Moussa Seka, dama dee ma expliqué la. doy na jarul explication. Va m'appeler ton père. laay gees man moo ma doon door ba pare lekk sama mburu moo tax ma Moussa Seka dàq ma kii dama ko dee bàyyee noonu xaj bu nekk si koñ bi suñu xaj bi laay dem ci dama ko dee ëffal. Chop. Kuti mbaw. Chop. Laay gees man noppil yow la moo tax nga ma dee wax boppu gaal. Amadou teel xaj bi ba pare teel xaj bi. booy man ñemewu ma xaj. kon yow xam nga noo tudd. kon lu tax nga ma dee wax boppu gaal. waa baax na teel xaj bi rek teel xaj bi. maa bañ. Chop. waa baax na teel xaj bi rek. wax ma papa ma soog la baal. papa baal ma. kuy sa papa. yow. kuy sa yaay. yow. Chop. No.